salaamualeykum wa rahmatullah. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu mbooleem ñi fi teew man cee jiital samay collègue député lim ci ay ambassadeur man cee lim ay président conseil d'administration ay directeurs généraux waaye daanaka pàcc service su état bi yépp a ngi fi di nuyu mbooleem kilifa diine yi fi teew ak ñi nga xam ne dañu jóge ca bitim réew fu mel ni Turquie yu ni mel ngir jëmmal bés bi ngir taaral bés bi waaye ngir taxawal alquran di sargal di tatagal di jaajëfal téeméer ak juróom fukk ak juróom ñetti ndongo yi nga xam ne ñoo mokkal alquran ba tari ko fi ministre Ousmane Sonko moo fi taxaw ndax démb ci guddi bi ñuy waxtaan ba ma ne ko finalement yegsi naa dama fay dem suba mu ne ma man mii bokk na ci fi ma waroon a dem waaye agenda bi ak loo xam ne xaw na koo njatt moo ko teree teew fii tey waaye xolam ak xelam yépp mu ngi fi ndax nee na ma jot na invitation bi kon man moom laa fi teewal li tax ma ne dafa méngoog vision Sénégal 2050 ndax le président de la République bu mu ñëwee di taxawal vision bi da ko teg ci ñeenti ponc waaye ci ñeenti poñ yooyu bi ci jiitu daf ne maanaam lu jëm ci wàllum bonne gouvernance maanaam defaraat état de droit maanaam jubbanti ba arkaan yépp taxaw waaye bi mu ci teg moo am solo mooy li ñuy wax le développement du capital humain maanaam fexe ba tàggat nit ñi ngir nit ñooñu mën a defar Sénégalu ëllëg bi nga xam ne moom la ñu fas yéenaat liggéey te yaakaar naa ne lii ngeen ciy def di Serigne Bara Niang kenn mënul def lu ko ëpp ci tàggat doomi réew yi nga xam ne ñoo war a tabax réew loolu nag ngeen defee ko ci anam yii na leen bir ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye teg na ci bët yëg na ko xam na dayo bi te xam naa ne loxoom dina ci dugg bu baax a baax li tax ma wax ko mooy ñun dañu amul complexe su tabax suñu modèle sociétal bi nga xam ne moo méngoo suñu diine suñuy cosaan waaye souveraineté bi nga xamante ne ni moom la ñu woote te loolu nag dafa ànd ci fexe ba li ñu woowee l'école publique ak li ñu woowee daara ñu mën a fexe ba harmoniser ko ngir mën a génne doomu réew yi nga xam ne fu ñu taxaw ñu xam ne sénégalais yi kat yu ñu tabax lañu te ñii war nañu mën a tabax réew mi nga xam ne moom la ñu bëgg a ëllëg moo tax bi mu ñëwee mu lancé li ñuy wax les assises nationales des daara yaakaar naa ne mu nekk lu ama am solo nga xam ne dinañu fexe ba daara bokk ci suñu système éducatif ndax toll na ci ñeenti fan ci ginnaaw wala juróomi fan
bi ma nekkee ci tukki fële ca Émirats arabes unis daf ci bokk ma visiter benn kuréel bu ñu woowee alif xam naa ne sëñ Babacar Samb xam na ko bu baax a baax alif googa la muy liggéey mooy fexe ba digitaliser système éducation rawatina nag lu jëm ci wàllum diine te ma yëg ne état wu Sénégal mu ngi ci liggéey ak ñoom ngir xaral lu yees yooyu ñu dugal ko ci mbooleem gestion wu daara yi te bi ñu ko gisee am na ci programme boo xam ne suma juumul ngir tàggat junniy jàngalekatu daara la ak fukki junniy ndongo daara ma jàpp ne xëy na dina yegg ci fukki junniy jàngalekatu daara ak million ndongo daara mu nekk système boo xam ne même les États-Unis d'Amérique dañ koy utiliser jéggaani su ko foofu te boo xoolee du dara lu dul yombal ndongo daara bi am njàngam ba ma leen di wax dama ne leen ni j'espère que am nañu option ñun lay contenu bi ñu dugal ko ci xam nga lu tax dañu war a assumer jàngal suñuy doom suñuy ñoñ suñuy héros ndax kat Sénégal doomi sénégalais yi daanaka héros wu yeneen réew yi la ñu gën a xam que seeni héros boo génnoon di laajte kam mooy Ahmed Sakhir Lo xëy na ñu bari mën nañ koo bañ a xam te xoolal li mu tabax ci réew mi yépp ndax lii lenn la ci ay daara yoo xam ne fa la ñu sosoo ba tax na ci njàngale mooma dañu war a fexe ba sénégalais yi xam ñan ñooy ñooño suñuy doom ñan ñooy ñoom Mamadou Dia lan lañ fi def waaye africain yu mag yi nga xam ne taxawal nañu Afrique loolu mooy mën a tax ñu am fierté nekk déjà nit ku ñuul nekk sénégalais nekk africain ku ñu mën a jàkkaarloog ci àdduna bi gëm ne suñ la gënul gënooñu loolu nag jàpp naa ni war nañ ko mën a jaarale ci daara ji rawatina daara bii nga xam ni benchmark la exemple la ndax dama xool li ñu def fii liñ fi dëxëñ ma xam ni xëy na li ñu soxla ci modernisation wu daara ci assise wu daara ak ci daara ni mu war a mel doy na sëkk ñu dem fee ca buun xool lii xam ne bu ñu ko dupliquer fépp ci Sénégal daanaka mission boobu dañ koy accomplir ndax li tax mooy suñ ne la daara ji lu mat 2 junni ak 3 téeméeri ndonga daara ñi ngi fa te du ñu yalwaan dañ leen di faj te 4 junni ak yaakaar naa juróom benn téeméer la ñuy fay xam ngeen ne loolu daanaka semaine ci ndonga daara mu jeex mais xam naa seen secret ndax daara jun ne la dafa am boulangerie dafa am tool dafa am terrain ak yeneen daara jooja mu ngi dem ci li ñu woowee souveraineté maanaam moom boppam kon yeneen daara yi war nañu roy ci loolu waaye daara ju am centre numérique moom dafa jiitu sax président de la république ci projet bi ñu woowee New Deal technologie maanaam fexe ba xarala lu yees yi ñu dugal ko ci daara yi dugal ko ci l'école yi dugal ko ci administration bi ngir yëf yi gën a yomb kon dañ leen ci sant bu baax a baax a baax góor gi daf ma wax sànq ne suñu papa ji Falilou Lo ne ma ci ñun la jógee waaye raw nañu ma ne ko ah sëriñu daara bu ne de loolu lay ñaan kon sant yàlla alhamdulillahi rabbil alamin kon mbokk yi ngir ñu bañ a guddal dañuy wax ne rek yéen ñi fi teew rawatina yéen xaafisul quraan yi ndax man dama fee teew ndax xëy na way juru ndongo daara laa ndax am na ñaar ci samay rakk yoo xam ne daara ji ci buun la ñu nekkoon ba oustaz toog beroo dem mariste ñu yeggalee foofu ba doon xaafisul quraan kon ñoom dañ ñoo defal ñun ndax ñooñu ñoo bokk ndey ak baay dañ ñoo defal loo xam ne mënul leen ko fay donc ngir loolu rek war na tax ñu teew fi kon mbokk yi dama bëgg ngeen ñaanal ñetti pays yi mooy le pays le président le premier ministre
ngeen ñaanal leen ñaanal réew mi ñaanal njiitu réew mi ñaanal njiitu jëwriñ yi ndax seen mbébét incha allahu rabbi yi bu amul benn gàllankoor mooy Sénégal feek juróomi at feek fukki at ñépp dinañ gis ne Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ne dañuy dem ci réew yi nga xam ne dinañ leen gën a wekk ci àdduna bi te loolu am nañu yaakaar ni yéen ñi teew fii nga xam ne su ma ko joxee rek suñu wayjur Oustaz Dame Ndiaye mu yeggale ko mbooleem imam ak kilifa ak këru diine yi fi nekk bu ngeen ñaanee ak xale yi toog gëm naa ne yàlla dina ko nangu kon ñaanal leen ñu suñu ñaari jàmbaar yooyu waaye ñaanal réew mi ñaanal réew yi ñu wër jàmm am fi mi Sahel bi ngir Afrique jëm ca kanam ngir Afrique moom boppam waaye tamit ngir diine gën a taxaw ngir diine gën a sax ngir diine gën a yaatu ndax gëm nañ ne diine képp moom moo mën a tax ñu tabax réew mi ci ay jikko yoo xamante ne nii ka ca nekk fa nga nekk di nga yëg ne yaa ngi bokk ci réew mi di nga yëg ne yaa ngi jot sa wàll ci réew mi li ñuy wax ne li ñëpp bokk ñëpp jot ko kon mbokk yi loolu moo nekkoon kàddu yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye kàddu yi am na solo yëg-yëg bi nga am tamit ci daara ak daara Ahmad Sakhir Lo am na solo yal na yàlla mottali projet yi kon xam naa Serigne Fallou Lo mi nga xam ne moo fi teewal sëñ Makhtar Naar Lo hafidahullah bàyyi ko kokki moom la ñu bëgg a jox kàddu gi incha allahu taala xale yi ñu ñaan ngeen sargal ko bu baax a baax a baax incha allahu taala mbokk yi ñu ngi sant suñ borom di julli ji sëlmal ci yonentam bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax mbokk bi teew yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di nuyu mbokk yi fi teew yëpp di jiital ci nuyoo bi kilifa gi El Malick Ndiaye mii nga xam ne nii yàlla dénk na ko lim ko dénk te mu taxawal ko ngir réew mi ngir askan wi yëpp di ko ñaanal yàlla it nag yan boobu ñu ko yan yal na ko yàlla woye falal moom ak ñu ko dénk ñëpp di ko wax tamit mu jottali sunuy nuyoo ak sunuy cant ci ñaari kilifa yi muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne nii moom la yàlla teg réew mi ci loxoom ànd kook suñu mbokk mi Ousmane Sonko yàlla defal leen ndam yàlla aar leen yàlla sàmm leen yàlla wattu leen ba seen yéene ak seen mébét ci réew mi yàlla mën koo àggale ci jàmm. ñu ngi nuyu mbokk fi teew yépp di nuyu tamit suñu rakk suñu xarit suñu lépp muy docteur Jim Dramé nga xam ne nii ñoo bokk lépp ñoo bokkoon yaroo ca kokk ñoo fa bokkoon nekk di ñaan yàlla tamit moom it li ko président dénk yàlla defal ko ci ndam ak suñu xarit suñu wëllëre Babacar Samb mi nga xam ne nii moom lañ dénk daara yi di ko ñaan yàlla woyofal ko yan bi di ko wax mu jottali suñu nuyoo it sunu xarit maam Moustapha Mamba Guirassy
di nuyu mbokk yi fi teew yépp nag di nuyu suñ mbokk yi nga xam ne nii ñoo jóge Turquie ak ambassadeur bu Iran bi ak suñ mbokki waa Guinée yi ak mbokk yépp bàyyiwuñu kenn di beral nuyoo tamit Serigne Thiénaba Seck Serigne Thiénaba ña ngi koy beral nuyoo ndax xalifa bi yabal na fi délégation ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di nuyu tamit suñu mbokk di mbokkum waay Njaambur yëpp muy sëñ Dame Mbodj nga xam ne ma nga dëkk fële ca Gumba Géwul la fekk baax te ku tudd Louga tudd Ngumba waaye ku tudd Ngumba yi tudd Louga ñu am kontaan ak mbégte lool it ci li nga xam ne nii moom la waa Daara Boune wax taxawaaye bi mu taxaw ci place bii ñu nekk bañ jot kon nag ña ngi koy ñaanal yàlla dëgëral ko waaye yàlla sàmm ko yàlla aar ko yàlla wattu ko ba li nga xam ne nii moom la président yaakaar ba dénk ko lim ko dénk yàlla na ko matal bañ jëlee loola ci moom dénkaan ko yeneen responsabilité yu ëpp yooya sax nag di beral ci nuyoo bi tamit suñu benn wëllëre boo xam ne seen naa ko ci mbooloo mi muy Alaaji Pape Fall nekkoon sous-préfet fii ci Boune am taxawaay bu ràññeeku nekkoon ko kokki it waaye am taxawaay bu ràññeeku bu taxawoon ba muy nekk kokki waaye am ko it bi mu nekkee Boune tamit ci daara yi Boune ji nga xam ne ba léegi kóllëre googu ma ngi koy sàmm di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di am kàddu yu gàtt yu ñuy wax président El Malick yóbbante bu ñu lay yóbbante naam wax nga lépp waaye nag danañ ko bamtuwaat neel président ak le premier ministre Ousmane Sonko ak membre gouvernement bi yëpp daara day am nañ yaakaar ju rëy ci ñoom ci ne am na ay rangooñ yoo xam ne nii daara yàgg na koy jooy ci réew mi bu réew mi amee indépendance ba léegi waaye ñoom day jortu nañ ne rangooñu daara ak ñooñ daara yooyu ñoom danañ ko far rangooñu daara ak ñooñ daara yooyu danañ ko far yaakaar ci rëy lañ am ci ñoom ndax waa daara li ñuy liggéey ci réew mi dama la jox mis di leen taxaw saay si yaakaar naa état bi kon police ak gendarmerie danañ am liggéey te loolu daara bu rek laa la wax yeneen daara yi noonu te daara yi li ma la mën a waatal ci yàlla ne su fekkee ne taxaw nañ leen te dimbale leen ca jàppale leen wallahi li réew mi soxla dana ca àgg xaw ma nag suñ leen di waaye wallahi suñ jàppalee daara te dimbale daara te ñooñ daara ñu taxaw leen taxaw bañ leen war a taxaw wallahi rangooñ yu bari réew mi di jooy dana dakk ndax daara moom li muy def ci xale bi mooy jàngal ko diineem waaye jàngal ko ngor jàngal ko muñ jàngal ko tamit nangoo sukkandiku ci boppam bañ a wéeru ci kenn yaakaar naa réew mi su fekkoon ne génnee nañ li nga xam ne nii ñooñ daara doomi daara yi ñoo ko fi def taxawal ko fi ci mboolem fànn yëpp yaakaar naa li des tuuti lay doon dem dana des dara kon nag nañ jàppale ñooñ daara nañ leen dimbali nañ leen taxaw waaye tamit maa ngi wax waajur yi gis ngeen daje bi ak ni mu neexe gis ngeen mbooloo mi ñëpp rafetlu ko ñëpp kontaan waaye xam leen ne Mouhamed Bara Niang gàddul na réew mi ab yan bu diis boo xam ne man ko yan di sukki ak moom te xamul fan lay jëm ak moom te réew mépp la ko yan waaw ndax loolu nag kon nun lim nu yanu dañuy toog di ko seetaan ndax dañuy toog di ko seetaan ku nekk
nekk naan daara ji bu rek taarkalla defarul dara dama ne borom alal yi nañ yëkkati seen alal yi def ko ci daara doomi daara yi rek laa wax asaka yi ñuy génnee ak li leen war yàlla wërsëgal xëjul ci daara dama ne doomi daara yi li leen yàlla wërsëgal xëjul ci daara kon alal ji kenn ku nekk nag waroo fàtte sa bopp Luqmaan de daa am lu mu dénkoon doomam dana ko woon doom sama na nga fexe waaye ba alal keneen bu mu la gënal sa alal mu ne ko bàyyi lan mooy alal keneen mu ne ko mooy li nga fi ba lan mooy alal lan mooy sama alal nag mooy li nga dawal def ko ci aw yiw gis ngeen procès bi kenn ku nekk xam ne buun xat na Mohamed ma ngi def effort jéem koo génnee ci àll ba ci place bu yaatu am na mbokkum jëlit mu baax mu fa def juma am nañ gas nañ fa forage waaye xam ngeen ne procès boo xam ne ay milliards a koy defar maanaam su fekkee ne doomi daara yëpp dañoo jël dugal ci seen loxo lu woyof lay doon waaye su fekkee ne ku nekk dafa seetaan naan dana sotti te defoo ci kon du mën a sotti kon nag maa ngi taxaw fii di leen ñaan di leen laaj ngir yàlla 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 lu waay am te man ko na ko andi procès boobu te képp koo xam ne kii def nga ci dañ lay ñaanal suñ borom subhanahu wa taala lépp loo ci def yal nay nekk ak njot yow ci sawara loola la nga ci def yal na la yóbbu àjjana loolee nga ci def yal na barkeel sa njaboot loolee nga ci def yal na barkeel sa liggéey loolee ba nga ci def yal na barkeel sa dund te guddal saw fan dama ne léegi bi ñuy laaj léegi bi ma daataan laaj bi ma daataan léegi sama doomi baay ji Ibrahima nu ma ko waxee damay bëgg a nàqal waaw moo jëkk a joxe dama ne ku mën na ñëw jaayanteeg suñ borom ku mën a toog nag yaa xam. ñi ngi ñaan am nañu ñoo xam ne dinañu collecté incha allah borom gilet yi ñooy collecté. Sidi Ndaw ñëwal nii kum jaral nag jaayanteel kum jaralul nag yaa xam ngay góor ngay jigéen kum jaral daal nga jaayanteeg sa borom ñëwal jaayante waaw ma ngi nii ñaareelu yoon la ma ngi nii ma koy jox Sidi xaali mii suñ doomi bàyyi ji ñaareelu yoon la ngi nii mu di ko jox kum jaral andil kum jaralul nag toogal yaa xam lépp luñ mas a laaj ci réew mi nag jigéen ñi ciy daan góor ñi koo ci wax mu naan courant bi naan ndox mi waaye da ngeen ko yàgg a jàmbate te yaakaar naa si kër yomal xiyaamee moom jigéen ñi ñooy dugg àjjana suba bañ toog ba timis jot wala gee jot ñu doog a xool góor ñi ba xam danañ dugg wala déet ndax dara jarul leen dara. jërëjëf Baye Fallou jërëjëf Baye Fallou waaye ba tey tamit ñi yor mbuus yi sol blouse yi orange yi su ngeen leen joxee benn la incha allah ñi ngi ñaan ñi sol gilet yi collecte yi nañ ko def incha allah. président ña ngi lay delluwaat di la sant di la gërëm am dem na ña ngi delluwaat di la sant di la gërëm ndax ñëw nañ buun ba tàyyi waaye nag maanaam kilifa gu toll na yow ñëw ci jotaay bi nga ànd ak ñi nga àndal ña ngi koy doog a gis kon yal na yàlla sàmm leen Daam Mbodj yal na yàlla dëgëral la daam yal na yàlla dëgëral la yal na yàlla sàmm la yal na yàlla aar la yal na yàlla wattu la ña ngi lay topp bu baax di rafetlu sa taxawaay ku am jom nga ku gore nga yal na yàlla sàmm la jërëjëf. jërëjëf Baye Fallou jërëjëf mbokk yi ci seen taxawaay ba tey borom gilet yi bu ngeen leen gisee rek dana tax ba barab bi xaw a am nizaam di jaajëfal état bi ak seen taxawaay ci xafla bi dañ daan dégg ñuy wax ne rongoñ yi baadoola mooy siim cerey buur waaye jàpp nañ ni ñii ñu am day xalaatu ñoo siime seen cere rongoñ yi baadoola kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax kan bismillah sëñ Abou mën na ñëw jàllaale le temps que ñuy def collecte bi waaw technicien bi su mënee afficher numéro Wave bi ndax am na ñuy laaj numéro Wave bi 76 942 56 35 76 942 56 35 bismillah waaw programme bi nag des na parce que ñii nga xam ne ñoo wattu alquranul karim
kenn warul tardé fi ñu leen di joxe seeni neexal ndax loolu moom mooy programme bi dëgg mooy xolu programme bi koo xam ni xafla bi moo la tax a jóg ñu ngi lay ñaan nga toog xaar ba ñuy sargal ñu jox leen seeni jaayisa d'accord ngeen ci loolu donga yi allahu akbar abu bismillah numéro Wave bi 76 942 56 35 di jaajëfal bu baax waa Caaroy Gaar Sam-Sam Ndey Safi Cissé Sicap Mbao ak Fass Mbao Sam-Sam Aïssa Diallo ñu ngi leen di jaajëfal ci mobilisation bi bismillah taxaw di seetlu di settantal jëfi ña fi woon ma ni taxaw di seetlu te settantal jëfi ña fi woon ñi dundaloon diine ji daan yar lu war laati ñoo taawu woon diine ji ñoo teemu rafle te ñoom ñoo dëkki woon rafle xiif ak mar ma wax laati ñoo bàyyi àddina ak bànneex yi ak ñamu ñor dëtmal borom bi ku nafsam not ñu yar laati mani ku dem ba kokki di settantal ba gis la fa ne na xam ne Cheikh Mou Saghir jar na jox raayaati moo dem fu lenn amul ñu jox ko ndaw ñu xamul mu def si ñoom diine jàngal leen ñu xam aayaati te booba fekk na maasam ñey suten tatabax mu won ginnaaw loolu nan ginnaaw xam-xam le war naati mu nal fa aw nal wu rëy di xaar borom bi te xaar ñu yët ko ndaw mu defar ba kum gis defar laati mu wét ca lool toog di muñ di nit ku denc ngorom wurul wotoom wër di seet ku am mu laaj laati la mu gàddu woon dis na lool warte fu nguur gala woon taxul mu dàqe ka ñaxtu ngir yàlla rek laati moo tax mu daan bay di dundalit ñamu yor te wut alal taxut woon ji jëf ma wax laati dërëm gu lew gënal ko tax mu fàkk liy toolam di bay di dundee te lum jox nit lu lew laati gis-gis ba woon ca yeneen la daan yaree ñamu yor Cheikh Mou Saghir ku ko xam foo jaar mu yéem laati jikko yu Omar la yor moo tax mu raw maasam tabeem nga def nongaam ya ñooy xaritam yàllay ki dunu wéeruwaayam xam lii lu war laati moom yar na ndaw ñi ci jubbanti leen taxamal leen diine duniyaa ba kuñ séqal di raw laati moo boole yar boole yor boole yërëm di jubal ku dër xale ci lum yëg foo jaar mu yey laati
xamul woon xàmmewul baa doolo mbaa di ku am ku jox ko doomam mu yar delloo la santaati kii ma ni kii jar na jël bés duppee ko at mu jot ñu taxaw delloo ko njukkal ngir lim def fii cim réew ku lim ko jumaati yaa rabbi fayal ñu Cheikh Mour Sakhir te guddal adi Sëriñ Muxtaar bam sut nux ci adiyaati ni yaa rabbi fayal ñu Cheikh Mour Sakhir te guddal adi Sëriñ Muxtaar bam sut nux ci adiyaati te may ko wér dolli ko ndam téere bi gën a law te may ko sëñ Fallu Loo kañ nañ na ñàllaati salaatan wa tasliman ala alxilli ahmada fii ak suuf di sàbbal buur bi ak samaawaat ni salaatan wa tasliman ala alxilli ahmada fii ak suuf di sàbbal buur bi ak samaawaat allo allo waaw yaay waaw nga baal ma de dama nekk ci plateau su ma paree dinaa la woowaat non du yàgg ok merci ok sama gars yi maa ngi jégalu de tardé nañ lu bëree bëri xam naa tey moom émission bi dinañ xaw a baral tuuti Abdou na ngeen def fay bonjour mesdames bonjour messieurs mbokk téléspectateurs yi mbokk auditeurs yi ñi ngi amaat mbégte di jonowaat ak yéen fii ci télévision Fësal Mbaax émission li ma découvrir tey nag incha allahu rabbi ñi ngi nar a waxtaanee daara balaa may guddal damay bàyyi sama ñaari naataango yi di Omar Diallo ak Abdou Ngom ñi nuyoo ak mbokk yi leen di seetaan Omar maa ngi lay nuyu. Aminu maa ngi lay fay di amaati mbégte bu baax si teewewaat fii sa plateau di nuyu mbokk bii bu ma ko bokkal ak mbokku téléspectateur yëpp ak fépp fuñ munti nekk di ñu seetaan. am na solo Aminu tey nag mbégte ju rëy lañ fi àndaale. dina feeñ ci plateau bi incha allah Abdou yow it ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi ginnaaw bañ la ziyaaree ba noppi. Amin maa ngi lay delloo ziar di nuyu aussi sama naataango mu bokkal plateau bi ak mbokku téléspectateur yi ñuy seetaan yëpp ak fu ñu mënti nekk. jërë ngeen jëf kon xam naa mbokk yi dañuy tàmbalee waxtaan wi rek ak Omar Diallo Omar bi yoon lan ngeen découvrir ak lan moo waral mbégte mi ngeen àndal tey mbaadu dañ laa dig xarum tabaski. déedéet sax xam nga ni man wuti nag séeréer bi. mën tooñ nag. Aminu bi pa di ñu kontaan lool ndax bañ dalee def ay découverte ba léegi ñu ngi doogaa def bu ñu yéemee ni Aminu gis nga bi pa ab daara leen découvert. daara. waaye nag bu jamono raw ñu xamal ñu ni boobu daara a été fondé par Mouhamadou Amin Bara Niang en 25 mai 1995 fële ca Boul mu tuddee ko sëriñam boobu Cheikh Ahmed Sakhir Lo mais dans des conditions très difficiles malgré tout daara ji def na ay résultats yi yéeme. résultats yu yéeme am na solo xam naa ñaareelu question bi dañ koy bàyyi ak Abdou Abdou est-ce que mën nañ xam daara jooju ci yan conditions la taxawee. waaw merci Amine ci question bu am solo boobu waaye bu ma lay tontu ci tënk dama lay wax ni daara jooju ki ko sos jàmbaarte ak jom dëgg mooy feeñ ci anam yi mu ko fondé parce que Amine est-ce que xam nga ni daara jooju ci ñaari ndongo la doore. ñaari ndongo. waaw te tey mën nañoo wax plus de 2300 personnes ña ngi fa yeewoo bis bu ne. est-ce que xam nga ni it daara jooju ci ñaari néeg la doore. te ñaari néeg yooyu dañ kaa aaloon sëriñ ba ginnaaw ga nag ci la ko ñuy wax oustaz Boubacar Diallo ci la lebelee sëriñ ba ab pàkk
sëriñ ba daan ko fay weer 10 000 weer 20 000 wala 50 000 ba lépp mat assurance ba ca lañ tabaxee fon ginnaaw ba nag ñu teg ci ay bis yu néew ñu daal di koy tàggee benn rakkam bu génnoon àdduna yàlla na ko yàlla yërëm si jéggal ko amiin te bàyyiwul kenn ku koy doon assurance ba ca lañ tabaxee fondement wu daara jooju amiin boobule bërëb la daara ji njëkk a moomal boppam kon dafa mel ni daara ji démb métti woon na lool waaw waaw te loolu si xamul nag ci ay jafe-jafe yu métti la daara jooju jaar daan xëy di doo ndékki añ sax doo si jaar te taxlu woon it sëriñ bi di xëy di yalwaan ba di wër di laaj daa mu ñoon doyloo borom bi lu ma am andi taaj ba tax na danaan joxe ay cours de soir di jaay lu xaal ngir mottali dund ndongo yi waaye mu muñ lépp tey nag ba yàlla andi lii alhamdulilah alhamdulilah kon mbokk yi ginnaaw ba ñu xamee daara ji ki ko sos ak yenn ci xat-xat ak méttit yi nga xam ni jaar na fi day baax loolu ñu xam daara jooju instant bi fan la toll Omar actuellement bi ngeen yegee daara ja naka ngeen ko fekkee Aminu di jéggalu waatu bu baax a baax Aminu ñun daara ja bañ fa àggee fekk nen fa ñeenti bâtiment yu jàngeekaay fekk fa boulangerie bu daara ji moomal boppam ba nga xam ne yenn séeréer yi duñ fa jooytu mburu Omar bàyyil tooñ Amin fekk nen fa école bu mucc ay fekk fa aussi R+3 bu composé aussi cuisine moderne ak bibliothèque résidence Omar nga baal ma kon su ma comprendre kii fu mu daanelee ak yow fi nga jëlee mooy ni daara ji nga xam ni moo tàmbale woon ci ñaari néeg ya moom la yàlla dimbali ba tey mu taxawal bâtiment yi limu yi ngay lim macha allah kon mbokk yi yaakaar naa ni lii ñoo ko déggandoo daara jooju mu ngi fournir résultat yu amal njariñ Sénégal waaye amal njariñ umma islamiya bi yëpp kon yaakaar naa ni war nañ koo jàppale ba lépp lu mu nar rek incha allah mu yegg ci jàmm ginnaaw loolu question bi stop xam naa damay ñëwaat ci yow est-ce que mën naa xam daara jooju ba ko sëriñ bi di sos ci yan objectif yan jubluwaay la basé woon pour taxawal daara jooju merci beaucoup pour la question sëriñ daara boobu ba muy sosu daara ji ñeenti jubluwaay yi la ci amoon te tey am nañ sañ-sañ taxaw wax ni jubluwaay bu nekk atteindre na objectif am Aminu la première c'était wasaare alquran ci Sénégal et la deuxième fexe ba yar doomu jullit ñi ci yarum islam Aminu troisième bi mu marqué ma lool muy jéem a gindi déggin bi ñaaw bi ñu teg ci kaw deru daara bi ci mujj Amin muy fexe ba sol téere yàlla bi ci dënn ndaw ñi fexe ba sol téere yàlla ba ci dënn ndaw ñi xam naa fa lay ñëwaatee comme que fu nga daane la yow tamit est-ce que mën naa xam daara ji comme que daa bokk ci ay jubluwaayam sol alxuraan ci dënn ndaw ñi bañ ko sosee ba léegi ñaata ci ay ndonga la sol alxuraan ci seeni dënn hakku yàlla non kii lu mu laaj bëri na de gis nga 95 ba 2024 lu toll ci 2030 ndaw mokkale ne fa alxuraan 2000 lu ma la bëgg a wax mooy fanweeru at daara ji li toll ci 200 ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett ndaw mokkale ne fa alxuraan waxalal boo ci boolee ñii toog nga xam ne ñu ngi toll ci 158 ndaw allahu akbar lim bi lépp boo ko boolee kon ñaata lay doon maanaam 2188 ndaw tari nañ fa Baqara ba Naas si mokkal bu set a jaar yoon est-ce que am na solo xam naa it di nga ni sonal naa la fi nga daanelee fa lay ñëwaatee yaa ngi daaneel di ma xamal ni ma daara jën ñi fa wattoo alxuraan bëri na lool ci noonu est-ce que mën naa xam ginnaaw bu ñu mokkalee alxuraan ba pare quelle est l'étape qui suit maanaam daara ji lan lay defaat ak ñoom ba xam dañuy dellu seeni wayjur wala am na ay méthodes yu mu teg ngir yaatal seeni xam-xam wala truc du genre Aminu sa question bi xaaroon naa ko ci plateau bi xam naa nag boo ma ko laajul woon nag plateau bi doon naroon tas duñ fa yegg Amin ginnaaw bu ndongale yi mokkale ba pare daara ji da leen di jël dugal leen ci école tafsir Banna Ñang école boobu nga xam ne lépp lu école bi ñu modernisé am na ko parce que il y a dedans bloc scientifique maanaam benn laboratoire ni ki noonu Amin classe boo dugg am na ay jumtukaay yi bees yi élèves yi mën a jëfandikoo seen wàllu njàng Amin man gis naa fa lu ma yéem de lan moo la yéemati man boobu ñëwee Sénégal ba léegi foofu rek laa gisee loolu loo gis Omar nag ay tableau yi takk lan tableau yi takk Omar tey bii la indi nee na ay tableau yu tàkk
maanaam ci tableau yi comme nit loo leen laaj loolu leen lay jox. on wax ñu lañu xam da nga naan tableau nit ak tableau bi tàkk. ma laajte lii la ñu ne moom mooy xaw ma écran géant. saa waay de écran géant lay wax tableau buy tàkk ak nit da ngaa mën tooñ nag waaye tey Abdou am na ndam sa kaw de. kan moo am ndam sama Abdou kii jël effonce bi bëgg a effacer écran géant mi nga ne am na ndam sama kii di séeréer. ami waxuma loolu yëpp. daara ji dañuy defaale ay série wute te it dañuy def informatique. amin école boobu ñu fa jot a génn am seen baccalauréat kenn xamul nu mu toll. am na ñu nekk Sénégal fii ci àggali seen i jàng. su lu ñu jot a xam. plus de 171 personnes ñu ngi ci bitim réew di àggali seen i jàng. d'ailleurs certains sax sont devenus des médecins ñi ingénieurs imam ba si sax ay sëriñu daara. Serigne Daara amin informatique bu ma la doon wax sànq. ñoom ñu ngi ko débuté en 2018. actuellement mu ngi am à peu près 9 ans jàpp 8 ans. 8 ans jàpp 9 ans bokk. ñu ngi ci près de 300 personnes ñu fa jot a am seen diplôme. lii ma la bëgg a wax mooy ni ñunu ba ñu fa àggee xoolu fees na waaye tamit suñu rongañu tuuru na. ah Omar nga baal ma dama la doon bañ a dagg waaye li ngay wax yëpp maa ngi ci ay xalaat ndax daara ji école bi ngay wax nga xam ni modernisation bi fa nekk ak jumtukaay yi fa nekk ak nga xam ni sax dañuy defaale informatique est-ce que école boobu école daara ji la wala day fay pour ay ndongam dafa jàngee. Aminu bul fàtte nag daara ji lu waraloon mu taxaw ci jubluwaay yi mooy ni sëriñ daara bi dafa bëgg a changer xaru kanam daara maanaam. effectivement ñenn ñi li ñu xoolee daara. loolu moo tax nag l'an 2000. mu fondé école bi tuddee ko Tafsir Banagna ngir xale yi mun faa dugg yaatal seen i xam-xam ginnaaw bañ mokkalee alquranu karim ba pare. am na solo am na solo mbokk yu ñuy suivre ñu ngi gis commentaire ak question yi xam naa ni sax dama xamul ndax dañ koo waxtaanee wala waaye question yi ci ëpp ñu ngi bëgg a xam sëriñ daara boobu histoire am ak.